Mes amours, ci lu ngeen nek ak mam jay savon l'international neena la l'international bi ngay bañe deg way fa la force dang koy deg di balu ak asken bi yep di balu ak wa tiktok bi di balu ak wa kim mam jay savon kep ko xamni meusna la togn ba ma wax la lula nakari ma nglay balu ak di la wax ku dewe ne yal nga ko fekke ci daraje sayidina muhammad sallalahu alayhi wasallam way len da xamal na len ko ren gi ma toge ñak ko rek la toge awma daraay ko way sama jongo ba ci koor gi belessa dina am de ma mor dina am de ah yalla baxna bu mor amatit dina am ku samp bitel tous bu xaya ñona balen ma ak nak tubarikallah ma sallah wax amul bal du tak fetal du ma jek gay
kumada matasuko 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 Thank you.
mada mata suko mata suko mata suko mata suko mata suko kumer ya xam ya yu serin fa ñu dafay mes amours ci lu ngeen nek ak mam jay savon l'international neena la l'international bi ngay bañu deg way fa la force dang koy deg di balu ak asken bi yep di balu ak wa tiktok bi di balu ak wa kim mam jay savon kep ko xamni meusna la togn bama wax la lula nakari mang lay balu ak di la wax ko dewe ne yaw nga ko fekke ci dara jey sayidina muhammad sallalahu alayhi wasallam way len da xamal na len ko ren gi ma toge ñak ko rek la toge awma daraay ko waye sama jongo ba ci koor gi belessa dina am de ma mor dina am de ah yalla baxna bu mor abatit dina am ku samp bitel tous bu xaya ñona balen ma ak nak tubarikallah ma sha Allah wax amul bal du tak fetal du ma